borom di borom ñu njëkk ña di borom ñu mujj ñi ñoo ngi seede ni amul benn buur bu war a jaamu ku dul moom mooy borom bindeef yi waaye moo ki nga xam ni moo yónni sunu yonantu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moom yonant bi nga xam ni mooy mujjuk yonant waaye mooy imaamu mboolem kun musa yónni ñoo ngi ñaan sunu borom yal na ko dëkk yi dotti xéewal moom ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla mbokki julliti nañu bokk xam ni yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bëgg gi nga xam ni moom lañ koy bëgg ponk la ci ponki li nga xam ni moo di ponki ngëm yi cosaan la ci mbir yi nga xam ni nit mënta gëm yàlla gëm gu mat lu dul daa bëgg yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bëgg gu mat mbokki jullit borom bi wax na ci alquran ca suuratu tawba ni fa yow yonantu bi neel gaay yi nga xam ni dañ laa bëgg dañ laa gëm bu fekkentee ni seeni baay ak seeni yaay ak seeni doom ak seeni frère ak seeni sœur ak seeni soxna ak seeni famille ak seen alal yi nu dajale ak commerce bi nii bañ mu yàqu ak kër yi nga xam ne mooy kër yi nii xool bul pour di ca dëkk di ko lijjanti di ca dëkk neel gaa yi bu fekkentee ni day yii moo leen gënal yàlla ak ab yonentaam bu dee ni yii moo leen gënal jihaad ci yoonu yàlla xaar leen tuuti rek yàlla ñëw ak mbiram waaye na ngeen xam ni borom bi subhaanahu wa taala du mus di jubal aw nit woo xam ni dañoo kàccoor mbokki julliti yonantu bi alayhi salaatu wasalaam anas ibnu malik nee na yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni kenn ci yéen mënta gëm yàlla gëm gu mat lu dul man yonante bi maa koy gënal ay waajuram maa koy gënal ay doomam maa koy gënal nit ñëpp mbokk yi Omar ibn al-Khattab daal di wax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ni ko man day yaa ma gënal ñëpp waaye nag sama boppaa ma la gënal maanaam gënaloo ma sama bopp yonantu bi ni ko wallahi Omar maa ngi waat ci ki nga xam ni sama bakken mu ngi ci loxoom mënoo gëm-gëm gu mat lu dul maa lay gënal sa bakken ab bopp yow Omar dal di taxaw ab diir dal di ni ko nag fii may waxee nii moom wallahi yaa ma gënal sama bopp yonantu asalaam dal di ni ko al aana yaa Omar Omar kon léegi kon sa ngëm nag kon mu ngi door a mat mbokki jullit yéen mbokki jullit yi nan leen xam ni bëgg yonantu bi alayhi salaatu wasalaam du looy wax rek di dem du looy fittasu rek du buñ ko tuddee rek nga julli ci moom loolu yëpp ci la waaye bëgg yonantu bi gën naa xóot yooyu te bokk na ca yi ëpp solo yi wane ni bëgg nga yonantu bi alayhi salaatu wasalaam mooy nattal sa bopp ci yii ñuy waaj a tudd bi ci njëkk mooy yonantu bi alayhi salaam boo ko bëggee dëgg bëgg li mu bëgg moom da nga koy bëgg nit bu ne boo nee da nga koo bëgg li mu bëgg da nga koy bëgg moo tax ibnul qayyim yàlla yàlla yërëm ko day wax ni chartul mahabbati an tuwaafiqa maa man tuhib ala mahabbatihi bila isyaani fa in iddaayta lahu almahabbata bi xilaafika maa yuhibbu fa anta du buhtaani atuhibbu aadaa alhabibi wa taddaci xubban lahu fama zaaka fi limkaani wa kada tuaadi jahidan ahbaabahu ayna almahabata ya axa sheytaani mu ni bu fekkentee ni da nga ni da ngaa bëgg waaye sarti bëgg ba ca jiitu mooy ki nga bëgg li mu bëgg nga bëggale ko ki nga bëgg li mu bëgg nga bëggale ko mbokk mi ki nga xam ni dafa bëgg yonantu aslaam da nga koy bëggale li mu bëggoon bokk na ci yooyu mooy da ngay bëgg alquranul karim ki ni daa bëgg yonantu bi te bëggul alquran bëggeel googee muy wax ci làmmiñ wala waaye bëggul yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam da ngay bëgg sunnaam si sunna si yonantu bi alayhi salatu wasalaam ahadis yi da nga koy bëgg waaye da ngay bëgg siiraam ki bëgg yonantu asalaam dëgg buñ koy nettali dund ak yonantu asalaam day kontaan day belli da ngay gis ni kii kin koy nettalil dafa kontaan lu tax ndax dafa bëgg ki nii nettali histoire am mbokki jullit yi xoolal anas ibnu malik pour nga xam ni bëgg yonantu asalaam dëgg nekkul rek lu ñuy wax nii ci làmmeñ yi rek bàyyi muy dem anas nee na
damaa mës a sukk ak yonent bi salaam gis ka muy lekk naajo. raaytu nabi sallallahu alayhi wa sallam yatatabba'u dabbaa fil ina fa ma ziltu uhibbuhu mundu an raaytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yatatabba'uhu fil ina. allahu akbar. mu ni keroog bi ma sukkee ci ndab yonent bi salaam ma gis ka muy lekk naajo bi façon lekk boo xam ni damaa leer ni kii dafa xër ci naajo bi. nee na bisab keroog nag laa fa doxe nag bëgg naajo ba faw. allahu akbar. maanaam Anas xërul woon ci naajo lan moo tax mu xër ci mooy daa gis ni yonentu asalaam bëgg na ko. moonte loolu mën naa bañ a nekk loo xam ni obligation la pour ñu roy ci yonentu asalaam waaye ñoom dañ ko daan toppandoo di ko toppandoo ba ci sax buñ gisee muy lekk yamu bëggoon ñoom dañ koy far nag daal di koy bëgg nag. mbokki jullit yi yonentu bi moo nu war a gënal suñu bopp moo nu war a gënal suñuy baay moo nu war a gënal suñuy ndey moo nu war a gënal suñuy doom moo nu war a gënal suñuy soxna moo nu war a gënal suñuy frère moo nu war a gënal suñuy xarit moo nu war a gënal suñuy sëriñ ak suñuy boroomi xam-xam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a gënal ñëpp sa yow sa jëmmi bopp sax yonent bi moo la war a gënal. moo tax Abu Bakr as-Siddiq gis nga def na loolu ci gàddaay gi appliqué na ko keroog bi yonent asalaam di dox ñoom ñaar ñuy gàddaay yonent asalaam nee na Abu Bakr yenn saa yi mu ñëw sa kanam yenn saa yi mu ñëw sama ginnaaw yenn saa yi nee na ma ka ne Abu Bakr maa haada ya Aba Bakr. Abu Bakr ni ko axsha alayka rakb damay bañ ñi niy topp bu ñëwee yem ci yow rey la te buñ la reyee ab yonent moo faatu mais man buñ ma reyee simple nit rek moo faatu. allahu akbar. xoolal dañ daan jiital yonentu asalaam ci seen i bakken tey bu dee doon ñëw yaa ngi yonentu asalaam ngeen nekk moom nga war a jiital sobe ko ci sa bopp yow. moo tax gis nga saxaaba yi keroog ci Uhud Talha ibn Ubaydillah nga xam ni boroom xam-xam yi nettali siyar dañuy wax ni Talha demoon na ba toll foo xam ni yaram wi boo ko gisee day mel ni ab suññeel dëggam yi ni muy nekk ci kawam nee nañ Talha dem na ba boo gisee yaram wi day mel ni suññeel. lu tax ndax fitt yi nga xam ni fitt yi moo bari ci kawam fitt yi ñu ko doon fitt muy dal ci kawam di jamu ci kawam boo gisee day mel ni suññeel ndax fitt yu bari ci jëmm ji ci yaram. lu tax da doon protéger ki nga xam ni mooy kan mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. maa koy yonantu bi nekk fii waaye nag ñun nan lañ koy bëggee tey mënoo fee nekk naan yonantu bi ku nga nar a laal di nga jaar ci sama kaw déedéet waaye yonantu bi alayhi salaam am na sunna suñ fi bàyyi am na ay waxam yu fi nekk am na aw yoonam bu fi nekk yoon woowu jël ka nga dox ci nangu koo roy fexeel ba yonantu asalaam ku ko wax loo xam ne du noonu ba ci sa bakken xajee sax nag sa bakken na ca dem. saxaaba yi noonu lañ doon dundee saxaaba yi nit rey na ab jaamam nit rey na jaam bu jigéen ngir ni jaam bi dafa xas yonantu asalaam jaam boo xam ni dafa xas yonantu asalaam bi waa ji déggee ni xas na yonantu asalaam daa dem génn jaaseem fekk ka fi jaam bi nekk mu dagg bopp bi. xoolal ni mu daan protéger yonantu bi alayhi salaatu wassalaam. kon yow mi nga xam ni kon da ngaa ñëw fekkoo fi yonantu bi asalaam fekk nga fi sunnaam waay fexeel ba li yàlla lay wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana fexe koo jëfee d'accordal jëfeel jëlal sunnaam si nga def ko saw dundin. booy soli yére laajteel xoolal nan la yonantu asalaam doon sole yére nga sole noonu sa yére. laajteel nan la doon lekke ngay lekke noonu. laajteel nan la doon comporté woo ak i soxnaam ak i njabootam ak i mbokkam ba ci ay noonam sax ngay fexee comporté woo noonu. yonantu bi alayhi salaam fépp foo toll ci ak dund xamal ni yonantu salaam ba mu fa tolloo am na nu mu doxalee nga fexee jàng loola su ko defee nga koy jëfee. mbokki jullit yi bokk na ci yooyu nag mooy li mu digle nga jël ca nag loo man li mu tere nga bàyyi ko lépp. yonantu bi alayhi salaam borom bi subhanahu wa taala wax na ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. allahu akbar. aaya bii moom la borom xam-xam bi tuddee ayatul imtihaan. aaya bii boo déggee ñuy wax ayatul imtihaan mooy aaya bii yàlla dafa wax ni yow yonent bi neel yéen ñi nga xam ni da ngeen ni leen da ngeen a bëgg yàlla da ngeen a bëgg yàlla bëgg leen da ngeen a bëgg yàlla bëgg leen nee na képp ku bëgg yàlla bëgg la topp ma
saabu moo tax Ibnu Taymiya nee na saabu nit yëkkatee loxoom ni man damaa bëgg yonent bi nee na fi ñu koy natte mooy lan mooy ci aaya bi nan xool ndax mu ngi topp yonentu islaam nan xool ndax mu ngi koy toppandoo nan xool ndax mu ngi jëfee ni muy jëfee nan xool ndax mu ngi waxee ni muy waxee nan xool ndax mu ngi jullee ni yonentu islaam doon jullee nan xool nan la def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo da benn borom xam-xam wax ni as-saidu man ida raaytahu tadakarta rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku texe dëgg mooy koo xam ni foo ko gisa rek sa xel dem ci kan sa xel dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokki jullit yi yàlla dafa wax ni wa ma aataakum rasul fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu nee na waaye lépp lu leen yonent bi andil jël leen waaye lu mu leen tere bàyyi leen allahu akbar yonentu islaam amoo droit naan xaaral ma jeexaat ba xam xool ci li may jëfeeg lu ma dul jëfee déedéet yonent bi bu fekkentee ni wax ji xis na leer xis na ëgg ci sab nopp amatoo lay faw da nga koy jël li nga xam ni kay loola des di xool mooy ndax lii yonentu islaam wax wala ko wala waxu ko waaye bu xisee wir ni moo ko wax amatoo droit di ci tànn moo tax nag falyahdar alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim yàlla nee na ca suratu nuur ñi nga xam ni saa buñ leen nee yonent bi moo jàngale lii ñu nekk fa naan ndax farata la wa pour ñu def ka wala ndax sunna la pour ñu mën kaa bañ kaa def nee na nañ wattandiku waa fitna dal leen ci àdduna wala mbugal mu metti dal leen ëllëg bu ndajeeg borom bi subhanahu wa taala mbokki jullit yi wekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam respecté ko ormal ko yëkkati ko loolu ci li nga xam ni moo di topp yonentu islaam bëgg yonentu islaam bëgg gu dëgg ci la bokk nan ngay wekee yonentu bi nan nga koy yëkkatee bokk na ci wekk yonentu islaam mooy buñ la nee yonentu islaam nee na nga ni alal ayni war ras sami'na wa ata'na yonentu islaam nee na nga ni sadaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Abu Hurayra yenn saa yi bu musaan di nettali xadis lu yonentu islaam wax danaan haddathani xalili as-sadiqu al-masduq allahu akbar mu ni sama xarit ba nga xam ni mooy ku dëggu kin war a dëggal wax na ma ni ma gis nga ñoom daawuñu xaar mukk yonentu islaam wax ñu nekk fa di nakal wala di nekk fa déglu keneen moo tax mbokki jullit moo tax saa boo déggee ni yonent bi alayhi salaam wax na wala yonentu islaam def na waay defal waxal yonentu islaam xoolal li nga xam ni moo di lim ko war a toppe ni mu baree waaye am na ci loo xam ni mënta ñàkk mooy di bari nag lu ñu julli ci moom mbokk jullit yi nañu bari li ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi loo julli ci moom doyul képp ku la ci joxam lim tooñ na la déedéet amul julli ci moom junni yoon amul ñaar téeméeri yoon amul fukki yoon ndax yonent bi joxewu ci lim fu sa xel demee ci moom jullil ci moom jullil ci moom del julli ci yonent bi alayhi salaam rawatina ak bisub ajjuma xoolal koo xam ne boo jullee ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukk ndax xam na lan mooy yàlla di julli ci yow yàlla di julli ci yow mooy yàlla da lay tagg yàlla da lay tagg di wax ci yow lu baax di kontaan ci yow di la tiitaroo malaaka ya mu nekkal ci arash allahu yubaahi bihimul malaika xoolal loolu te yow li nga wax mooy lan allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid moo tax ñu bàyyi xel ni julli gi gën ci julli yi mës a julli ci yonent asalaam mooy julli gi ngay dégg ñu tudd ci yonent yàlla ibrahim moom lañ tuddee as-salaatul ibrahimiya gépp julli buñ la wax ni julli googa am na doole mënta yem ak julli gi yonent asalaam jàngale loolu it nag ñu koy bàyyi xel ndax yenn saa yi nga dégg nit ñi di wax ay waxi naxa sa kandang wax yoo xam ni da ngay dégg koo xam ni danaan boo waxee benn julli boo xam ni julli ci yonent asalaam julli goo xam ni nit moo ko génta wala nit toog ni damaa gis yonent bi jox ma ko te yonent bi ba mu faatoog léegi joxewu fi dara wallahi wa billahi wa tallahi képp ku la ni yonent asalaam dafa génta jox ma nangam wala mu ne damaa toog ak yonent asalaam mu jox ma nangam ñaar yi benn naa ci am ay jinnee ko sadd ay jinne si boppam ñoo ko sadd ba tax muy yeewu di wax wala day waxe bànneexu ba kenam waaye yonentu asalaam mënuñu koo gas suul ka mu ñëwaat di jox nit ak jaamu yàlla mënuñu koo gas suul ka
mu ñëwaat nit di ko gént yonent bi naan kaa jëlal nangam. kon lépp lu nit wax ni yonent bee ma ko jox bu la neexee dóoral sa loxo ci suuf dal di ni wallahi alladi laa ilaha illa huwa loolu amul, loolu mënta am ndax yàlla moo garanté li mu jox yonent bi asalaam. keroog bi diina ji matee yàlla dani al yawma akmaltu lakum diinakum. moo tax boo demee ba dégg ak julli ci yonent bi asalaam ñu naan julli gii day remplacer kaamil wala julli gii boo ko waxee nangami yoon mën na nangami kaamil. mbokk yi alquranul karim waxuma la alquran waaye yonentu asalaam julli gi mu jàngale ci moom mooy julli gi ngay dégg ñu ci tudd yonent yàlla Ibrahim tànk kay wax boo taayaa ba pare war a sëlmal julli googa mooy julli gi gën ci yéen bu sa jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokki jullit yi bokkul ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkul ci respecté yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokkul ci ni damaa aw yoon wi yonentu asalaam awoon li nit ñi xewal léegi. jàpp ni yonentu asalaam bis bi mu juddoo woon bu delsee dañuy màggal guddi googa naka àdduna bépp di defa doo wallahi ci kaw suuf la yem waaye yàlla santaane wu ko. yàlla santaane wu ko, yàlla kontaanu ca, yàlla du ca faye. yàlla santaane wu ko, yàlla kontaanu ca, yàlla du ca faye. amul kenn nag na yéeg asamaan na ñëw suuf na war téere yi amul fenn fu ñu gisee ni bokk na ci diine ji bis bi yonent bi juddoo woon guddi gi mu juddoo bu delsee ñu naan nañ ko anniversaire ñuy dajaloo ak lu ñu mën di def nañ ko dajaloo ko. loola bokkul ci diine mbokk jullit yi, loola nit ñee ko sos. mbokk yi ndax bëgg ngeen a xam loolu kañ lañ ko sos? loolu yonentu asalaam bi mu fiy nekk amul. yonentu asalaam bi mu génnee àdduna sahaaba yi defuñu ko. sahaaba yi bi ñu génnee àdduna taabi'una yi defuñu ko. xam ngeen kañ lañ ko def? ca 6e siècle bi yonentu asalaam gàddaayee. yonentu asalaam génn na àdduna juróomi téeméeri at yu topp nit ñi joor na dajaloo naan mooy alfatimiyun nga xam ne sax ñoom ay chia lan woon ñoom ñoo dajaloo ni dañuy màggal guddi gi yonentu asalaam juddoo. te mbokk yi bokk na ci li gën a garaaw nag loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel mooy yonentu asalaam nit mënta dogu ni bis sàngam la judd. mën naa am li gën a siiw mooy ñu ni fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu isna ashara min shahri rabii al awwal loolu bokk na ci li gën a siiw waaye am na lu mat juróomi wax yeneen yu dul boobu muy juróom benni wax yoo xam ni borom xam-xam yi wuute nan si ñii ni yonent bi fan bu njëkk bi ci weeru gàmmu la judd am ñu ni déedéet nangami fan ci weeru gàmmu am ñu ni déedéet nangami fan ci weeru gàmmu am ñu ni déedéet nangami fan ci weeru gàmmu li wér te wóor nag mooy fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu ci la yonent bi faatu. loola moom wér na loolu borom xam-xam yépp ci dëppoo. lan moo tax ñu wuute ci juddu gi ndax yonent asalaam bi muy juddu kenn xamul woon ni ab yonente la. bari na nit ñoo xam ni ñuy bàyyee xel seen a génn àdduna ndax daa fekk booba ñu nekk nit ñoo xam ni seen a génn àdduna ñépp koy jàppandoo. lu tax? ndax bi muy génn àdduna dafa am fu mu toll woon waaye bi muy juddu kenn xamul woon ni yonente lay nekk. dem na ba am ñeent fukki at ba ci sunu njiiti réew yi sax da nga ciy gis koo xam ni day dem ba nekk président ñuy door a xool kañ la juddu woon nag kañ la nangamoo nag kañ la nangamoo nag kañ la nangamoo nga xam nit ñi mën nañ ciy wute rawatina ak jamono yooyu nga xam ni mbir yi nekkul loo xam ne daanaka dañ koy bind. kon mbokki jullit yi loola nekkul loo xam ni lu islam santaane la nekkul loo xam ni lu islam jàngale la. yonent bi bu ñëwaatoon wallahi fekk nit ñi di dajaloo ni dañuy màggal bis bi mu juddoo dañuy màggal guddi gi mu juddoo yonent bi danaan waa lii kañ la fi xew waa lii mooy lan. ndax nag yonent asalaam bàyyiwul xeet wi noonu yonent bi asalaam da daan woor altine bu nekk bin ko laajee ni ka lu tax ngay woor altine mu ni ndax altine ci laa judd déglu bu baax ndax bisub altine laa judd. léegi bu fekkentee ni foofu lañ ko teg nañ bàyyi xel ñaar ñi nga xam ne dañuy dajaloo ni dañuy màggal guddi gi yonent asalaam juddoo woon ndax dañuy oor wala duñ oor ci bis booba. loola benn question la yonent bi daa ooroon. ñaareel bi mooy yonent asalaam daawu ko def saabu at mi del si bu doon loolu rek da nga naan kon nan tànn ab altine waaye yonent asalaam bisub altine la daan taamu di ca woor bin ko laajee mu ni ndax ci laa juddoo. kon loolu la yonent asalaam def te mbokki jullit yi jullit bu nar a texee yowmal qiyaam jullit bu nar a texee yowmal qiyaam day tënk boppam fi yonent asalaam tënku day tënk boppam ci njubag yonent asalaam. mbokk yi yonent bi lim nu jàngal ci sunna yonent bi lim nu jàngal ñu war kaa jëfee mbokk yi bu doon dund ñaar téeméeri at wallahi
dinañ dund ba génn àdduna te duñ mën a jëfe lépp. kon waruñoo am jot ak dem di sosi. bokk na nag ci ñu bëri nag li leen ci yóbbee ak li leen ci bàyyi boo waxee ñu naa mënuma kaa bàyyi ràjj jeeg coolu bari leeg teel la jeeg mbooloo mépp àndandoo ak maanaam kumbate yi bari na ñoo xam ne ñaar yi moo leen ci gën a dugal. waaye bokk jullit yi lu xumb fii bis dina ñëw yow doo fekk xumbaay loola. bis dina ñëw yow di nga wéet ak sa borom ci biir bàmmeel borom bi dina la laaj la nga doon def ak naan diine la loola fan nga teg ni diine la. te mbokk yi ñu waxante dëgg wallahi wa billahi wa tallahi ku ci génn àdduna si ñun ban suul la ci biir bàmmeel di nga xam ni guddi gi yonentu asalaam juddoo woon nekkul guddi goo xam ne yàlla dañ ni nan ko màggal. ku nekk ci ñun nag prépareel sa bopp yan explication ngay jox borom subhanahu wa taala li nga xam ne ñun moo nu war suñu diggante ak jullit ñi moo ñu jottali leen li nga xam ne moo wér ci diine. la ca des nag buñ jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala bu nee ndax waxoon ngeen ñu ni ko waxoon nañ su yeboo nag adduna bépp ànd ca su yeboo nag ñëpp ànd ca. Abdullah ibn Mas'ud nee na anta aljamaatu waxdaka ida kunta ala alxaq. nee na bu fekkentee ni yaa ngi ci dëgg même bu dee yow dong sax yaa ca wéet na la leer ni yaay mbooloo ma. yonent yàlla Ibrahim yàlla dani inna Ibrahima kaana umma. nee na Ibrahim aw xeet la woon moom kenn lu tax ndax daa nekkoon ci dëgg ñi ci des ñëpp dal nekk ci neen ko. kon mbokk yi dëgg kenn du ko natt ci nit ñi ëpp dëgg kenn du ko natt ci mariirandoo dëgg kenn du ko natt ci li nga xam ni moo di teel yéeg yu bari yi nga xam ni moo xew léegi ci jamono. yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala tënk si njub yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala déggaloo diine yàlla na borom bi dogal bu ñu déggee diine yàlla may nu sens ñu mën caa teg nag suñu tànk yàlla na borom bi nangul ñu borom bi sàmm ñu borom bi aar ñu borom bi yàlla nañu dogal ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nañu borom bi musal ci ñu bokk ci ñi nga xam ni dañ naan rek fu xumba rek foofa la yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala ubbil suñuy gët waaye ubbil ni suñuy xol balaa suñuy gët di ubbeeku borom bi subhanahu wa taala nangul ñu hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain qumu ila salatikum yarhamukum allah